Boy Faye hey ale mbir nekk jega doole xaaja wala nga njaabu Boy Faye ga waaw mbir nekk jega doole xaaja waaw la donc combat bi nekk ci vidéo réclamation pourquoi c'est un peu bi muy am 3 avril fekk ne arbitre sifflé mais xool nañ image yi gis nañ ne mbër bi am na 3 ans voilà donc c'est la région de Thiès qui gagne ce combat. Boy Faye aca ñaari capitaine yi ko dese de capitaine bu nekk yaa koy jox sa équipe capitaine bu nekk yaa ko war a jox sa équipe kon Boy Faye suñu yelwaan mu ngi ci say loxo Toubacouta yelwaanu waa Thiès mu ngi ci say loxo waaye nag yal na yàlla def Fatick gañ ko Toubacouta yal na nga ko yelwaanu waa Thiès loolu laa lay ñaanal amiin yaa rabbi ceinture rouge et ceinture Fatick se prépare chaque fille catégorie 55 kilos 3e et 4e place Khady Anne Diatta Kédougou Fatou Bintou Koli Matam se prépare 3e et 4e place 3e et 4e place après bi aja arbitre ba sifflé na diggante Boy Faye Toubacouta aja Fatick Thiès final par équipe 2-2 la ñu def ci diggante Tapha Mbeur ak Niang bu Ndaw muy combat bu mag magan ci diggante Tapha Mbeur ak ki nga xam ne mooy Niang bu Ndaw animation Toubacouta jël na benn avertissement Boy Faye daan na Toubacouta Boy Faye daan na Toubacouta Fatick jël na ko Fatick jël na ko